may wax ne am nañ bëgte trop bi ñu defee tourner ak gouverneur and ak inspecteur d'éducation de la formation yi Thiès département, Thiès ville, and ak organisation syndicale yi, and ak société civile, and ak parents d'élèves yi, collectivité locale yi, dem ci école yi nga xam ne moom la ñu tànnoon wax ne kat école yi dañu bëgg ñu def Oubi Téye Djangue Téye. Maanaam bu ñu demee rek dañuy fekk ne xale yi dugg nañ ci classe bi tàmbale jàng ak seen jàngale kat. Ndax ci réunion rentrée bi nga xam ne monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam defoon na ko Fethiam Bour du 7 au 9 septembre organisé ko ak inspecteur d'académie ak inspecteur de l'éducation et de la formation bi ñu ci biir réunion boobu dañu tànnoon juróom-ñaari yitte yoo xam ne ci lañ war a liggéey ci atum ren. Ci juróom-ñaari yitte yooyu nag jàpp leen ne li ñuy wax ci tubaab pilotage pédagogique maanaam suqali ci wàllu njàngale mi ba nga xam ne dañ am résultat yu baax ca la bokk. Waaye li waral tey bés bi muy maanaam école bu nekk Oubi Téye ba pare nag tàmbalee njàngale mi tey loolu aussi ci yi nga xam ne pàcc yi nga xam ne jàppoon nañ ko ci juróom-ñaari ca la bokk. Bi ñu jógee nag ci réunion boobu dañoo waxtaan ak inspecteur éducation ak formation waxtaan ak proviseur yi wax leen ne kat jot leen ndigal ndax ñun ay ndong lañu rek. Administration boo ci nekkee boo jotee ndigal da ngay def rek. Bi ñu jotee ndigal loolu ñu waxtaan ak inspecteur éducation formation ak proviseur yi ak acteurs yëpp pour fexe ba nga xam ni bu école ubbee tey dégg nga école yooyu nga xam ne tànn nañ leen muy juróomi école ci école maternelle yi pour tànk yi fukki école école élémentaire juróomi collège ak juróomi lycée ci inspection éducation formation bu nekk ñu tànn leen ne leen kat école yii wax dëgg yàlla bëgg nañ bu école ubbee fuñ ci dem rek danañ fekk fay nañ école ba table banc yi ña nga fa enseignant yi ña nga fa chef d'assement wala directeur dana fa nekk danañ fekk sax ñu dugg ci classe yi ba jàngalekat yi tàmbalee jàngale. Loolu nag dafa nekk loo xam ne doo xëy tey rek mu am tey déedéet foog mu am liggéey boo xam ne dañ koy def avant loolu. Liggéey boobu nag dañ ci war a ànd ak communauté bi yëpp parents d'élèves yi collecteur local yi administration territoriale acteurs yëpp parce que ku ci nekk am nga loo war a def désherbage désinfection désinsectisation am na service yu koy war a def dégg nga. Ci wàllu pédagogie préparer leçon yi nga xam ne war moom la ñu war a def ci bés booba loolu jàngalekat yi dañu war a ñëw defar ko avant loolu. Maanaam waxtaan ak parents d'élèves aussi ba nga xam ne bés booba dinañ bàyyi seen doom yi ñu dem jàng wax nañu sax inscription warul nekk gàllankoor ci loolu dañ ne bés booba ñu arrêté inscription yi xale yi dugg ci classe yi jàng bu ko defee inscription yi mën a continuer waaye daal inscription bu mu nekk gàllankoor ci ñu fexe ba nga xam ne xale yi bésu tey bii dañuy tàmbale njàng yi. Loolu nag bañ ko defee dooruñ ko rek sax ci mois de septembre daaw ci semaine de l' école de base nga xam ne lancement bi ñu ko defoon IFTS ville dégg nga clôture bi ñu defee ji ko woon fee IFTS kii ci waa woon IFTS ci biir programme bi daf ci amoon pàcc boo xam ne dañ ci waroon waxtaan ak communauté yi ñoom ñëpp ci biir CG yi comité gestion yi ñu fexe ba le 9 octobre école bu ñu ci dem rek ñu fekk ne vraiment cours yi commencé. Alhamdulilah vraiment bi nga xamee ne tey ànd nañ ak gouverneur ànd ak inspecteur de l'éducation et de la formation ànd ak organisation syndicale yi ànd ak parents d'élèves yi ànd ak acteur système bi yëpp dem ci juróom-ñetti école boo bi demee ci juróom-ñetti école yooyu am na préscolaire am na élémentaire am na moyen am na secondaire am na ordre d' enseignement yëpp am na privé am na public. Fi ñu dem yëpp wax dëgg yàlla ñun ñoo ko gisandoo gis nañ ne école yi préparé nañ leen béy nañ ñax mi jàngalekat yi ñëw nañ def joxe nañ emploi du temps yi defar nañ programme yi dugg nañ ci classe yi gis nañ nekat xale yi ñu ngi doon jàng
lool nak nek mbecte mo xamne wax deug yalla bo liggéeyé am ay résultat war nga mbecte ñu ni nak loolu ambition bi nga xamne mom la ministre bi jox ñu wéssu lay sax ambition parce que bo xolé ci biir académie bi tourner tambali na yef yi envoy nañ ci école yépp pour dem xol naka la démarrage ki manam comment door njangal bi naka la tambalé gis nañ ni amna école yo xamné bokkuñ sax ci tannon waye ñoomit sen jangale ma tambalé na tay té lool mo waxat ko encore une fois rentrée scolaire manam ndorte école nekul ne ci bëss ba rek lay nek manam ci bëss ba lay nek lo xamné dañ ko mëna téy ci lox day nek lo xamné dañ koy préparer avant bëss ba di ñëw waye timit buñ ko préparer avant bëss ba di ñëw da fay wara continuer ndax processus processus dafa nek lo xamné nekul ben mir rek parce que rentrée scolaire li ci wara dugg dafa bari élève bi war na téw bu téwé war na bay fourniture scolaire yum bindé jumtu kay yo xay nga xamné mo la wara bindé war na ko téwal jangali kat bi war na téw bu téwé war na am programme bu programme bi wesso war na préparer li nga xamné mom la wara jangalé ci bëss directeur d'école bi war na xol ndax programme bi mengo na ak programme scolaire ndax enseignant bi limu préparer mengo na ak niveau xalé deng bu classe amé war nañ préparer classe préparer école danaka dal acteur yu bari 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 ño wara liggéey tok waxtan pour que njangalé mi door ci bëss ba acteur yu bari ño war lool nak ci gërëm gouverneur parce que wax deug yalla jappalé nañ ak préfet yi deng ak inspecteur d'éducation de la formation yi taxaw nañ ci lool ndax inspecteur d'académie lu mu liggéey liggéey IF yi nga xamné ño nek en contact direct ak établissement yi deng ñom ñoo liggéey liggéey bi taxaw nak école élémentaire préscolaire moyen ñun ñu taxaw ci secondaire ba lañu tallon noon kat ñu gis tay de wax deug yalla door lañ njangle mi ci école yi tan wessu nañ sax loolu mën na wax ne fi ci Thiès dal en tout cas on peut dire mën nañ wax ne njangle mi door na ci Thiès.